da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne jëkkëram day liggéey ba wàcc il faut mu toppatoo ko nu mu ko war a toppatooyee du ko def day bàyyi jëkkëram mu daal di génn si mbedd mi def lu ko neex. loolu soo ko waxee da ngay jum ndax góor moom boo ko toppatoo bu génn dem tes na kër ñëwaat. est-ce que du yéen tamit ni ngeen di sëyee la. xale yu góor yi mënoo leen comprendre dañuy mel am ku mel ni emaamali seen biir kër bu ñu génnee di xool am code moo xam ni moom maara day taalis maara day musli te am na góor ñoo xam ne bu ñu wàccee dañuy indaale mer ñooñu kan moo leen mën a defal. mais sa jëkkër bu indaalee mer na bu njaay xam na noo koy dalalee sa biir néeg ba mer bi giif mais yéen xale jigéen léegi sëyatoo leen pour loolu c'est pas normal. da ngay si jabar ju jongoma bu feebar sax nga bàyyi fi génn dem doxaani. mais est-ce que loolu nga wax logique na. waaye su ñëwee danaa la xaama dem sama kër copain bi dem fa. danga koy téye. parce que est-ce que téye nga ko ni mu waree. yow nit ko wàcc soo ko mayee mun naa jox ko mu lekk su la nee xaaral sama kër copain danga koy topp. doo ko topp danga koy bàyyi mu dem. soo ko bàyyi mu dem da ngay yaakaar mu ngi si kër copain rek. foofu d'accord ba seen jëkkër su wàccee am na noo leen koy téye ba du génn du dem fenn bi yéen góor bébé la rek da ngeen koy nax di ko raay. góor bu nekk boo ko nax soo xale góor soo ko naxee nax ba sonn du tee mu bëgg def ko. non kay ndax tey jii mun naa dem doxaani tey bureau mun naa génn tey di doxantu noonu dem jënd ndox wala leneen gis xale bi jigéen doxaan ko. moom moo ko neex ndax bureau la nekk. parce que doy lu wuñu mooy li ma la wax rek moom la. bureau la nekk yow mënoo seen jëkkër dégg loolu. mayatoo leen benn góor jàmm góor gi day wàcc sax salaamaaleykum ngeen commencé naan ko dépasse baa ngi doo leen ko tegal añ doo leen ko tegal reer wax ju neex sama nootu ko am ci yéen pour lan loolu fan ngeen ko teg. jooju jeeg moom ñun bokkuñu ci ñooñu ñooy jéegi xobidaas ñooñu moom kenn waxul seeni wax ndax sa jëkkër bu nee cëpp ci kër gi war nga xool ndax kii am na lu ko metti wala amul lu ko metti liggéey ba buloo ba lan moo fa xew ak lu fa xewut yaa ngi dégg te avant moo génn rek war nga xool comportement am ak la mu sol mais man li ma ci metti mooy dangay def lu ne dangay daj lu ne te du tax nga satisfaire leen.